te sëñ Moussa ko wax ci ay walafal naan bu nekkul di bindit ma nga yëngoo mboot waaw su cëree ne la xol bante maras moom loolu bëggoon nga dimbaliñ ci tuuti rek dewal na ko ndax ñu bari dañ ko bëgg a mokk te amut ci kaset yi bu leer maanaam xasida gi lépp wala baytu yooyu waaw li wax ne su nekkul di bindit boo ma ngay yërub mool bu bët yeey na rawit xol ba moom ma ngay xool su cër yeey na rawit roog a dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ci hay zoom léeg-léeg laa du ko tee dem ci pays yi diiwaan ca paase ngi ñu sàkkal rijaal lay naan laqad abba miyaaha rijaali xayba kama maasa sharaban azal xayba mu teg ci nag ne borom taar bi le semmal na saaru mbargaan tabaarak ma jàngal ko saaru furqaan te semmal nañu daan way arab ci daymaan te jaaxal nañu daan way ajam ci soodaan mu ne xayaaram yi fi daan way nga neeli adnaan ka buu siiri wa kaabin ngéwal ba xassaan bu tawreeti ñëwaatoon nga mel ne Moussa bu injiili ñëwaatoon nga far di Isa sa géejug xikamit raw na géeji Loqmaan sa waxtaanu xadiis it sewal na Nu'maan xasaayid yi nga taalif mënee fu koo mool ajaayib yi nga feeñal mënee fu koo jeel sa téere yi xasidaay booti lawxi mahfuus borom kun di la gàgganti Bàmba yaa fees ci mulkeeg malakoot ngay fanaan a gàmbaal malaakay jabaroot far la war di sabbaal te koo taf li sa lor wi tofal ko bushra mu tàggoog lori duniyaa kazaaka uxra di wéy day wéy guddi na astaghfirullah alazim la hawla wala quwwata illa billah اللهم صل على من ننقذه اللهم لا ترضى شفيته ولا حاجة من هواء الدنيا ولا خير إلا قضيتها ولا جهل إلا أزلت ولا شقاوة إلا محوتها اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك وافتح لنا كل باب كنت فاتحه ولسان من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا من الرشد ودمر كل أعداء الدنيا كل مسلمنا ومن لنا كل شيء قسم أرسلنا تقريني صادق بالخشية المتواضع بين الكثير وتبقى وكملا كل ما هو نقصد وابلنا كل ما نحتاج ورد لنا كل ذي صعب وذي حرم ويسر كل ذي تأسر واسلك بنا نهج رشد واكفنا زمن وتنجينا وسير يا الله اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات تقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد